ne leen ci plom prim bi mu les nekk lii lu di kabaat naa rek a cippul ka yandaar ko bi kan toonam piw pil na njàkku mépp la ba dem teef ti ba Louga mu lii ku njoom mi kan tund mi bi kan toonam piw pil na njàkku mépp la am mew nuun tënd bi maal bu kam bandi am teef ti bu runji ah ci ba fetarin ji am ci waasin te ma wulu prim pin tënd bi dëkkal yi ku baaraa ku rippi ci ka jootu ma am piintam tànkul màkk bi ci fi mu les nekk a kàtt aw baaraar wi mbiiroon ciw ci ngolu bi léngu tuuma leentu ne wiccu na làcc wiccu na tooñir njëkk làccaa wiccu na tooñir re ma ci na tooñi koo jow baaraar yi pour bu paaru lerun ciw yi tunkarul comme bi mu tunkar ki béenu mo banul comme bu fetaro ne wuli cungu ting ci nga kan ko katti bu rom a ciow jooti makka jooti ndu was ne dum ne sunem la ko ka ñep kat bi ci ko mu ton kat ci ma leen tu tandi ka jian karo leeru ci wi kna ta ndaru ti ti buru ni fetarul ha kat bi ci wun a joota mak sakatum le sene ti buru nu patu kër na taa raaru këru buppatu lu leerum ci wi nan tooy bu fetar mbamañ teew ha koyink a tink tënt picca mag a manqué lu respect de juppatu ci picca parce que koy kuro wink ci tuy ñaankaay pro fortunité leen ma njoomam biik fu mu néew baaraare maam leen ci wala man tee leen ci nu baaraare ma uccintuwal fortunito na sare ma ngalol ma ngal fune mo ci ar ngi na tabanta fa pare ku ban video de deus nga ha ngi ni mbal yon ku ban ko bu fi kaba ko kar ngay te waay wu mandi wambi ba video de deus me ko ma kriol ci ay kon tanana mim nam nam gar yaru kat nam bu mangu bi ba fu fajar pe bu jogane wuro ko mbon bi ngar na lolem nami ni la gat ngar na lolé ni la pitiju mi la ko tenu hein ku wajer ke jey na tabanta sam we ci jowe ni ke jere en cene ni kan je ma nga fi akor we ci jow sam we ku ngal ko klacha na ba ruja ci wi sam ci ani tenenu pas tunkar yaaru wu tampu yow nun ci ku yafanol ko ngir aru ci yaaru ba kaata naam ka naam dum nimi na lolu ni bu kay ci na lolé ni li wi mu ko ne ndawi na lu ngal ndawi na lu ngal taam kuri han hey taam kuri te ndum kuri na lolu ke naam ko ko naam press ko lolé ni tunkar yaaru wu len kaaru ani ko li la jaga na na pata leendu ko baaraare tu na njappal nga ci bu cerre nandi kan kawo ma leendu baaraan ci bu fetari nji way na ñaa koo nga ci bu cerre nin tim ndoka leenti nu baaraare maa ngi tandi ma njene ma mbaandi na unnoorun tiji wi ke ñàkk naanu kleenti mbut koy kan tewi maa ngi tandi ma weneem kuj ñu ceeti ti mu tënkat yu njikan tii soma papa cam ma njow mandolin beya mandolin weya mandolin weya mandolin weya mandolin weya mandolin weya ndayang kuni mengalu wasinji mandolin weya ndayang kuni.
mi mangalo wasini mandolin weya manotli upoling wende binga lelar banyanu la meina ate banyani ji ameuluta Mamula turulang, anti buen turulang.